na xibaaru suba si Seydina Omar Ba maa ngi lay nuyu. maa lay fay Abdoulaye. naka yitte yeeg yu tey. rek di ko lijjanti. dina baax de. tool ni moom dañu koy lijjanti rek. lu jiwoo jeexul jógu fa. dem dëkk bee ko laaj léegi. waaw dëkk lijjanti la. yox yi jeex na. day na war de. yox yi jeex na de. bokk na ci li jeexagul mooy dossier Barthélémy Dias digganteem ak Ndiaga Diouf mun na teeri ji cassation waaye nag li ci yembagum te dogaluwaate bu cour d'appel ñu déggandoo ko démb ñaari atu kaso yoo xamante ne juróom benn weer la ci tëdd jotoon na ko tëdd ba noppi waaye nag am na lu tënk Barthélémy Dias bu ñu sukkandikoo ci ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu yoon ne bu deful ndànk mun naa ñàkk ndombol tànkam ci assemblée mun naa ñàkk ba ca Ndakaaru. bon ba ci Ndakaaru mu nag yaakaar naa ne mën na ko bañ a ñàkk. waaye bi nekk assemblée nationale moom. yaakaar naa ne bu fekkente ne sukkandiku nañ ci règlement intérieur assemblée nationale ci seen article yaakaar naa 51 bi. waaw. mën na faa jaare ñàkk ndombal tànk député. waaye ci kaw. waaw. njiite réew mi Macky Sall jaarale ko ci ministre de la justice. jël dogal Ismaïla Madior Fall sàkku lu ni mel ci waa assemblée nationale. bu boobaa moom Barthélémy Dias bu boobaa amaana mën naa ñàkk ndombal tànk député. mais contexte actuel bi man sama gis-gis. waaw. yaakaar naa ne di soulever waat beneen coow amul ci sens est-ce que sax président Macky Sall tal na loolu. waaw. parce que réew mi dafa toll foo xam ne nii moom Macky Sall li mu war a laaj mooy apaisement maanaam ak dal. ndaxte dëkk bi jamono ji mën naa xam ne feebaru màggat la amee. fépp foo laal rek ma ngay metti maanaam njëgu dund bi tey ji cher na ba jéggi dayo ak yeneen yoo xam ne nii daanaka sénégalais yi ñu ngi koy dund jamono ji moo tax ma jàpp Abdoulaye Macky Sall amul benn intérêt wax dëgg yàlla pour jéem a soulever le cas de Barthélémy Dias ndax wares na koy mën a génne assemblée nationale wares na koy mën a bàyyi assemblée nationale mu nekk nag loo xam ne nii wares nañ cee mën a bàyyi xel mais ak lu ciy mënti am dafay am solo des fois un politicien bu fekkente ne mu ngi def ab mbir des fois mu koy natt xam nga Abdoulaye problème bu Barthélémy Dias bii. waaw. man dama gis ne ni ko gars yi gérer baaxul. ci fan la gàllankoor. maanaam mbir yi dañ cee woote dëgg taxas genn weet. je t'assure parce que xam nga bu fekkente ne nee nañu Barthélémy Dias moo def. waaw. moom moo tiiree ci Ndiaga Diouf. mais Ndiaga Diouf nee nañu ab nervi la mais Ndiaga Diouf kan moo ko yebaloon pour que mu dem attaquer ci mairie Mermoz Sacré-Cœur. laaj la ko samp. waaw. mais fu ñu jàppee Barthélémy Dias ba teg ko ay daan. mais ña nga xam ne nii ñoom ñoo yebaloon Ndiaga Diouf. pour que ñu dem toji ji mairie bi ñu attaquer mairie jàpp dañ leen war a jàpp. waay. mais ñooñu jusqu'à présent déggoo fenn fu ñu waxee. ne diw mi inquiété nañ ko. ndax jaamaarloo bu amee rek am na lu ko sabab. mais non effectivement parce que ay nervi la parce que yàggul. 2011 suñu kanam la suñu kanam waaw. ay nervi ñoom ñoo mobilisé wu utile Mermoz Sacré-Cœur Barthélémy Dias génn yore pistolet mel ni ak Zac Bauer di tiré. mais loolu bu fekkente ne am na bien que man rafetlu ma ko. mais am na ñu ko sooke mais ñoo ko sooke ñan lañu. c'est une bonne question waaye. mais bien que Barthélémy Dias il est fautif bu fekkente ne état bi wax na yoon wax na. mais ñi nga xam ne nii ñoom ñoo yónni woon ndam si yàlla si di Ndiaga Diouf mais ñu ñan lañu. c'est que nag bu ñu waxante dëgg aussi nguuru Abdoulaye Wade dafa def beaucoup de mal trop de mal ci biir Sénégal. waaye dafa bëriwoon impunité presque boo xoolee ci nguuru Abdoulaye Wade. tey ak naka sa dul noonu. parce que boo fàttalikoo ay jamono maa ngi fàttalikoo am na benn journal ay journaux yi fi nekkoon ay laas. ñoom seen. laas a ngi fi ba léegi. ñu jékki-jékki dem fa yàqu ko. un ministre de la République Farba Senghor taxaw ne man la. ba fi mu toll nii la mu wokkul man fi ma toog nii xuriwu ko moom fu mu toog. impunité totale. waaw mais tey jii bu fekkente ne nee nañu Barthélémy Dias dafa takk problème bi. mais ña nga xam ne nii ñoom ñoo yebaloon ndam si yàlla si Ndiaga Diouf mais ñun anañu. question la bu ñu war a posé. ñu mat a gëstu la ndax xam naa ne buñ ko gëstu woon tey xëy na coow li am du am. deneen aussi. liñ ci mën a wax aussi mooy que dafay am solo aussi ñu poser question wu. nervi yi waaw ñoom et puis responsabilité bu mag la ñoom nervi yi xaw ma nag lan moo leen di sabab ba saay su ne ku bëgg a def naka sudul noonu wala njombe ñëw jëfandu ci seen dooleeg seen naka sudul noonu ba fitnaal nit ñi wala fitnaal doomi aadama loolu itamit point bu am solo la Seydina Omar Ba kan mooy nervi ak lu koy jur. Senghor nekk na bu mu jeex déggoo fi nervi
Abdou Diouf nekk na fi bu mu jeex man ci la ma fàttaliku déggoo fi nerf bi maître Abdoulaye Wade moom moo fi ñëw indi fi nerf bi ak des kalu bleu waaw ñu ne déete waaye Macky Sall ñëw indi fi xaw ma lan ay marron beige xaw ma je ne sais pas ay ponkal yoo xam dañu alterné bu fu seen entraînement mën a yem ngay jël leen dinañ fay ay journée 5000 francs wala ay journée 10 000 francs ñuy wëy naan dañuy jéem a sécuriser ay candidats wala dañuy wëy di jéem a attaquer ay kër wala di attaquer ay citoyens jàmbur yow nga toog di ko seetaan jëmul kër loolu kenn waru ko encourage Abdoulaye mais te li ci gën a doy waar dañoo nekk di insulter suñu force publique bi waaw ndax dafa mel ni que ñun suñu armée bi wala suñu alkaati yi wala suñu gendarme yi li taxoon tey ji ñuy jël leen yóbbu leen formation former leen di leen fay xaalis lañ war a doon nekkuñu ko xoolal événement yi fi amoon yi passé da ngay jékki-jékki gis alkaati yi taxaw ay nervi yi dem di attaquer population bi mais au nom de quoi c'est-à-dire que dafa gis nga affaire Ndiaga Diouf bi bu ñu ko yemale kese ci problème Barthélémy Dias mais problème la boo xam dañ ci war a mën a basé wu réglé waale ci problème yu bëri xamal Ndiaga Diouf mi tey ji bu ko wóoroon ne junni dañu koy fay bu demee Mermoz Sacré-Cœur dafay ñàkk bakkanam kon du fa dem Allahu akbar waaw ñoom nag ñoo war a conscient ñoom les nervis yi politicien oto bu taw tàkk la yow mi koy pousse doo ci dugg ba mukk waaw ñaata nit ñoo fi ànd ak politicien di ko gunge di ko xeexal guddi ak bëccëg ba mu falee ñoom la njëkk a yàllax nga nekk ab ponkal yàlla may la doole ay la yéwén sax bu la neex sax nga dem ca port ba ñàkk dundee port ba boo fa demee lu mu bon boo fa daanee sa doole lu mu bon di fa indaale benn 5000 francs lan mooy ndeyu ay nit di la jël di la yabal ngay dem di attaque ay mairie ngay di fa ñàkk sa bakkan ba say waajur fu mu toll nekk ci ay nekk ci sorta yéeme na loolu Seydina c'est que problème bi loolu la c'est que il faut que gars yi ñuy xalaat surtout suñu xale yi c'est-à-dire conscientiser également génération bi ndaw ñi ñu xam seen warugar seen taxawaay ci réew mi dafa am solo bëgg lu yomb bokk na ci lu koy jur yenn saa yi. effectivement bëgg lu yomb la waaw bëgg lu yomb. mais effectivement bëgg lu yomb la. entraîné ba taxaw wala def arts martiaux ba taxaw. gis ak ab politicien gis nga garde rapproché dañu koy jàng. waaw bu question doole. xel la de. gis nga tey jii bu fekkente ne yow bëgg nga ku la garder damal seeti ji ña nga xam ne ni ñoom ñoo am. ñoom la këyit yi ñoom am diplôme yi. comme quoi que ne ñii ay garde rapproché nga dem ñu jël leen. même dem fekk ji ay mbër ca écurie ñëw leen di embauché leen. di leen fay ay junne ki ñaari téeméer ñuy dem di attaquer ay doomu aadama loolu teguñu ko fenn. te loolu bu ñu waxante dëgg nguuru Macky Sall nag moo ci gën a tar. te Macky mu ngi nekk di créer loo xam c'est extraordinaire xam nga moo tax défense me pose la question. ASP lan mooy importance ASP. waaw ñu ngi fi bëgg a yàgg. dëgg ASP ban importance la. xëy na jéem a feggoog ñi ñu dënk kaaraange bi xëy na ci fenn foo xamante ne mënuñ faa yegg. gis nga Ablaye xëy na foofu la. Ablaye gis nga sécurité dafa laaj formation. bu metti te bu tar sax. gis nga alkaati yi ak policiers yi bu la ñu ko doon dañ leen a yóbbu ñu formé leen. ko bëgg ñaan di gëléem fa mu jot ca bakkan ji. ay jàmbaar te gis nga man dama gëm na ne li ñuy jël di jëlee ay ASP. booy yooyu nga xam ñoo fa nekk ay booy la yoo xam ne kenn ku ci nekk tey jii boo ko yóbbu pour armée mën na at. tey jii kenn ku ci nekk boo ko yóbbuwoon police mën naa at tey jii bu fekkonte ne ñoom booy yooyu la jël nañ leen transformé leen def leen ay policiers. formé leen ñu dooleel suñu police moo gën ñetti junne ay ASP. mais est-ce que du. mais li ci gën a grave. waaw li ci gën a garab Abdoulaye te gars yi dañu ci bàyyi xel parce que encore waxuñu ko. ka nga xam ne ni moom moo jiite ASP tey jii moom la ñu jël daal di koy toftal ci ginnaaw Antoine Félix Diome. waaw yéeme na. nan la si Macky Sall jublu. waaw. lu mat a bàyyi xel la lan la si jublu lu mat a bàyyi xel la. gis nga Abdoulaye suñu Sénégal gi boo ko kenn taal. li ñu bëgg mooy ak dal. sa mandat bu jeex na demal sa yoon. régler ay élections. xool ka nga xam ne ni moom moo gën ci askan wi fal ko mu dem. mais bu ñu fi kay ay problème mais l'essentiel le cas de Barthélémy Dias bii. man li ma ciy demande xam nga Barthélémy parce que erreur xale moo ko dal. génne puisale di tirer di jaay fugg. te pourtant Macky Sall mii tey rafetlu woon na ko. parce que Ablaye Wade bañ ko cëri tëj ko kaso. moom Macky Sall bu mu génnee da koo génne. jox ko liberté provisoire ba noppi teg ko def ko mu doon député. parce que boobu mu ngi ànd ak moom. même bu mu dalee nag di ko sànni xeer ci la ko commencé si yëkkati dossier yu ni mel. loolu mooy politique yéeme na Seydina. moo tax yow mi nga xam ne nii amoo caq bu ci jéem a dugg. maanaam ñun ñi nga xam ne ni ay baadool lañ te suñu yuy jur seen doole taxu koy demee noonu. bu ñuy dugg ci coowal politiciens yi.
bu ñuy fekk suñu équipe duñu fay ay junne ak ñaari junne yàlla dañ leen topp parce que bu baax luy tooy suñu rek lay jógee je sais en âme et conscience que tey jii Ndiaga Diouf ba mu géddee ànduna la ko politiciens yi gëj a seeti seen kër ci la ko politiciens sax gëj a nemmeeku ay wéy juróom nekk si ay jafe-jafe amaana waay lan moo ko jar yéeme na Seydina Omar Ba xam naa leneen lu doy waar lool xam naa ñu taxawaat ci mooy ci wàllu 3e mandat gis nga Afrique lu mu demee yàggul dara am na fi njiitu réew goo xamante ne nee na xel xalaatul mu dem 3e mandat teg na ko ci suuf Buhari bu Nigéria wax ca New York ne àndul ci ñi salfaañe constitution yi ci Afrique ngir bëgg a dabbu 3e mandat. ah c'est parce que tout simplement ñoo duñ ay ambassadeurs. ñoom nekk luñ fi France ba Macron fu mu tisolee ñu ne ko yaara mukalla fii ñi fi nekk di xëccoo 3e mandat yëpp ay doomu Macron lañu. L'exemple de Alassane Dramane Ouattara fu France tisolee mu ne ko yaara mukalla waaw te Macky ci tànk yooyu la jëm si xëccu 3e mandat parce que moom it dafa bokk ci doomu Macron yi wala sax ci taalibe Macron yi si wax pour mu gën a rafet. parce que fu Macron tisolee mu ne yaarama kol la gis nga problème mu 3e mandat boo gisee des fois muy posé wu ci Afrique c'est parce que tout simplement les Français bu ñu demee ba xam ne ka xam ne nii taxaw na pour xëcc nguur ga boo ci jotee mën naa mettre en jeu seen avantage bu boobaa day leen di jaral ka fa nekk ñu imposer ko pour mu toog fa. waaw loolu gis nañ ci misaal yu bari. xam nga nañu waxante dëgg Abdoulaye Wade bu mu fi ñëwee au moins defoon na ay jéego. ba buum bi nga xam moom la ñu France yi yeewoon mu yolomal ko. bien ko dagg ko woon démocratie bi. non dagg ko woon Ablaye. waaw dagg ko woon nag. mais Macky bu mu ñëwee daanaka lépp la nga xam ne Abdoulaye Wade jëlee woon na ko ci français yi da koo nanguwaat joxaat ko français yi ba noppi wis leen. est-ce que suñu tali yi. est-ce que newul ne intérêt xaaral ma ñëw suñu tali yi. France moo ko moom. waaw ñoom. suñu station yi tubaab yee ko moom. ñoom. suñu marché yi tubaab yee ko moom. ñoom. suñu ndox mi tubaab yee ko moom. ñoom. suñu téléphone mobile yi tubaab yee ko moom. ñoom. suñu àll bi fu mu toll nii tubaab yi nangu nañ ko. ñoom. léegi ñun àndaluñu moom. yéeme na. te bu ñu deful ndànk sax suñu armée bi sax tubaab yee koy moom. ëpp naa def nag. te nañuy waxante dëgg. amul benn réew ci Afrique boo gis mu développé te fekk na ab réew francophone la. tubaab amul njëriñ réewum France amulul njëriñ africain yi. tey ji réew yi nga xam ne nii ñoom ñoo nekk ci tànki développement yëpp ay réew la yoo xam ñoo nekk ci biir Commonwealth. maanaam mooy réew yi nga xam ñooy làkk kàllaamay anglais. mais doo gis mukk réew boo xam ne ab francophone la nekk ci yoonu développement. Côte d'Ivoire nekkoon na ci tànk waaye fu mu toll nii suux na waaw. tey jii day lim réew yi gën a développé ci Afrique doo ci boole Côte d'Ivoire du bokk sax 5 première place yi. te pourtant ay réew francophone lañ tey jii am lay fu may dexale tey jii xoolal réew yi nga xam ñoo jiitu ci Afrique. yëpp ay Commonwealth la man ay réew Afrique la. waaw. France moo amul njëriñ ci Afrique. gis nga lañ ñu doon jàppee ci seen jamonoy colon yi moom la ñu indi ba tey. parce que sûr et certain gis nga tey jii bu fekkoonte ne colon yi. tëj nañu seen buntu wax na ne léegi France dootuñu gérer ci. bu boobaa France dafay pauvre. par dootul bokkati ci G20. France dootul bokkati ci G8. France dootul bokkati ci benn G. parce que amul li ko war a tax. France amuñu leen mën a dundal. mais Seydina bu ñu tënkoo ci discours njiitu réew Macky Sall ca New York xam la ne Afrique lu ko gën a sonnal mooy taarixam yenn saa yi ñu tënk mbir yi ci taarixu Afrique ba xañ ko lu bëree bëri Afrique mii mun nañoo xalaat mun nañoo jëmmal waaye nag mun nañoo sottil ba tax na doon na avocat bu Afrique ca New York est-ce que warta mun a weesu discours ñu jëfee ko ñun en tant que africain. loolu nag mooy wax ji waaw. gis nga Afrique ci jamono ji nga xam ne tubaab yaa ngi ñëw di jox suñu bopp amoon na ay africains yu taxaw gëmoon seen bopp. Afrique mon Afrique des fiers guerriers. africains yu taxawoon gëmoon seen bopp. ñu ci mel ni ñoom Cheikh Anta Diop. waaw ñu ci mel ni moom Mamadou Dia ndam si yàlla si. tey jii kooku bu fekkoonte ne yàlla defoon na moom mu la ñu tegoon à la place de Senghor kon tey jii Sénégal waxatuñ ko. Mamadou Dia. bu ñu ko préféré woon à la place de Senghor kon tey jii Sénégal dépassé na fi mu toll tey. parce que mais ñun dañoo privilégié comme ni ko waxee rek dañoo privilégié wax bàyyi jëf tuumal Mamadou Dia tëj ko kaso humilier ko ba ni mu génnee àdduna Thomas te li gën a garaaw ci Afrique bi ñuy wax noonu waaw ennemi africain Alpha Blondy doon la ko wax
les Africains. ñu na Thomas Sankara xool idéalisme bu doon développé. bàyyiwuñ ko mu wéy. tegoon Burkina Faso ci raay wi. tey jii Burkina Faso bokk na ci réew yi nga xam ñoo gën a sous-développé ci Afrique. kan moo ko rey du xaritam benn bakkan. koo xam ne c'est un Africain comme moom jamono ji ñu ngi koy topp. tout à fait leer na nañ. ak yeneen yoo xam ne tey jii bu nekkoon di ko lim ci Afrique du mu fi jógee. c'est que ci biir Afrique am na ci ay africains yoo xam ne dañoo gëm seen dara. dañoo gëm ne Afrique war naa mën a développer mais ñooñu du ñu propulser mu mës ndax tubaab yi. waaw. Macky la mu wax ak li muy jëfee c'est diamétralement opposé. la mu wax foofu ONU. waaw ak li muy dundal fii ci Sénégal bokkul comme yàlla ak yàlla. discours ba neex na. wax ji amuñu importance li am solo mooy jëf ji. jëf ji waaw. Afrique nag pour ko mën a développer du ñoom ñii chef d'état yi nga xam ay ambassadeurs France lañu mën a koy développer. il faut que mu am un digne africain bu gëm Afrique ñëw créer benn genre révolution su ko defee population bi jàppale ko ci. mais Chine pour que mu mënoon a développer Abdoulaye lan lañ def. gëm seen bopp. du question gëm seen xam nga wax. dañoo tëj seen réew. nga baal ma ci yaa ngi may dugal ci histoire. non non am na Chine solo. dañoo tëj seen réew. demande à ce que seen réew seen doom yi nga xam ñoo nekkoon à l'étranger ñëpp nañ ñibbisi. waaw kuy wàlliyaan sa dëkk tegut. tëj dëkk ba. gis nga boo gisee ñu naan chinois yi lu nekk la ñuy lekk. c'est parce que fa lañ ko jëlee woon. waaw. dañoo tëj dëkk ba. wax ne ni maintenant désormais dootuñuy jëli dara ci bitim réew lépp fii lañ koy liggéeyee. am na solo. lu ñuy dund fii lañ koy dundee. bay dundee. ba noppi nag wax ne du ñuy làkk benn réew lu may suñu làkk réew. du ñu jàng benn làkk lu may suñu làkk réew. waaw chinois rek. loolu la ñuy gëmloo seen bopp. loolu la ñuy gëmloo seen i doom. jàngal du seen i doom seen i histoire seen i idoles yi. culture bu ba am fu solo. mu toll nii Chine bokk na ci réew yi nga xam ñoo gën a développé ci monde bi. tout à fait. waaye tey jii Sénégal ngay gis boo amul boo déggul français duñ la jox yenn poste de responsabilité yi. sa kër boo fa demee nga nekk ab séeréer bu ñuul kukk. au lieu nga leen di làkk ab séeréer ab tubaab nga leen di làkk. waaw. ba noppi nag di xoggaliku yaakaar na yaa rey gaynde nga fekk yaa ngi reyoo sax muus. barki Rasulullah fekk sax reyoo muus. nit ki man li ma lay gën a nawee. mooy na ngay waxee tubaab nga di ko làkk sa réew. am na nga ci di ko làkk nga di ko làkk sa làkk. sa làkk bu boobaa ma naw la. jërëjëf. mais dégg naa tubaab. mën naa ko làkk mën naa ko bind. alors que yow ku la ne mbii mi. ku la ne mbaɗɗaa mënoo ko tontu. wala naa fi yow. c'est pas important. pour Afrique mën a développer. il faut que ñun ñu gëm suñu bopp. te gëm suñu bopp bokk na ci. ñu suuxat suñuy làkk réew xam ko. li fi nekk ñu di ko dundee. ba noppi gëm na ne africain moo mën a développer boppam waaye du tubaab yi ñoom ñoo ñu mën a développer. jërëjëf Seydina Omar Ba dessiné waat nga carte Afrique xam naa incha allah daañu ci taxaw bu baax a baax ci lu yaatoo yaatu Afrique gu ñu bëgg Afrique gu ñu gëm Afrique googee débat bu passionnant la ndax am na ci solo waaye Afrique yaatu nag xam naa ne continent bu yaatu la Sénégal nag am ci pàcc mu yaatu Seydina Omar Ba doonoon li fi jotoon a rusee ci xibaar ak yéen kay incha allah daañu leen ko faram-fàcceel na mu gën a yaatoo ma bàyyi la nga tàggatoog suñu mbokk auditeurs yi. ñaanal bisu. waaw Bijou Thiam mu dellusiwaat ci tool yi. moom ci groupe bi la bokk. waaw yaram wee xaw a sutante. waaw nee na ko nag bu demee noonu na fexe ba defar lu laax. laaxu caaxaan maanaam ngurbaan. baax na ci mun nañ ko toggal ngurbaan gu ànd ak lingom. waaw bu ci xëyee ndekki añ ci reer ci. bu xëyee ëllëg sa doxi soxlaam waaw. loolu secret la ah. ma demee def ko. maa ngay dem Seydina jërëjëf. Abdoulaye. xibaaru suba si Seydina